أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمات وأحيا، والحمد لله الذي يحيي الموتى، وله العظم والكبرياء والثناء والملك وعلى كل شيء قدير. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد بن عبد الله وآمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëwaat ak yéen seen jotaayu tafsir bi yoon nag di juróomeel bi yoon ngeen ci ànd ak seen mbokk seen taalibe Jabel ibnu Saliou Ndiaye addi nuyu groupe bi yëpp di ziar waa groupe bi yëpp macha allah di wax ne lépp luñ fi yàq rek di ngàntalu borom xam-xam yi di ci jéggalu buñ ñëwee tabaarakallaahu daal dañu koy defaral di wax ne lépp lu ci jub nag suñu borom la yàlla na ko tasaare ci réew mi tasaare ko ci àdduna bi jaay seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. mbokk mi suñ jotaay yu weesu boo fàttali ko ñëwaatoon nag yow ci bismillahi rahmaani rahim ci njëriñam am di jéem a ñëw rek ci fiir bi ak tekk bi ci saar woowu di sooratul fatiha di la wax na la yonent bi waxoon rek ci bismillahi moo ci nekk na kulli zibalin illaa yabdahu fihi bismillahi fa huwa abtarun. bépp mbir booy tàmbali te waxoo ci bismillahi yëgal na mbir moomu day amul barke. kon lépp looy defar moo xam da ngay lekk mbaa ngay naan balaa ngaa tàmbali waxal bismillahi rahmaani rahim. waa chariatul islaam yi sax dañuy wax ne soo lekkee ba ca digg ba fàttaliku na waxu woon bismillahi dangay wax bismillahi ala awalihi wa axirihi. soo ko defee incha allah bépp lor bu ci nar am yàlla dina ci musal. kon booy toog waxal bismillah loo mënta def ci àdduna bi rek tàmbali ko bismillah. suratul fatiha ngoogu nag commencé bismillahi rahmaani rahim moo tax nga dégg suñu borom mun a yonent bi bismillahi maa ngi tàmbali samay jëf ak samay wax ci turu yàlla. ndax bul fàtte ne àdduna bi ñaar rekk fi nekk benn lu ñu jëf rek mbaa nga wax. kon maa ngi tàmbali samay jëf ak samay wax ci turu yàlla. yàlla moom mooy kan? mooy arrahmaani rahim. mbokk yi turu yàlla bu fekkee allahu la, rahmaani rahim ay melo lañ. ndax léeg-léeg nit am turam dëgg-dëgg ñu koy dàkkantale neneen ak neneen ak yeneen tur yoo xamante ni ay dañ ko koy dàkkantale. jarul ngay sori xoolal ci Moustapha rek alayhi salaatu wasalaam yonent bi ñëpp d'accord nañ ne turam dëgg-dëgg Muhammad la, waaye dañ koy wooyee Moustapha, léeg-léeg ñu koy wooyee Muntaha, léeg-léeg ñu koy wooyee Moustapha comme ni ma ko waxee, waaye léeg-léeg ñu koy wooyee Lamine, léeg-léeg ñu koy wooyee tabarakallahu Muxtaar, naka noonu. kon allahu mën nañu wax ne mooy tur yàlla dëgg-dëgg, waaye nag am na yeneen tur yoo xam te ni dañ ko koy dàkkantale. kon bismillahi maa ngi tàmbali samay jëf ak samay wax ci turu yàlla. yàlla moom mooy kan? mooy arrahman, moo yërëm bépp mbindeef ci àdduna, waaye arrahim moo yërëm képp ku mu sopp ëllëg ci àllaaxira. ñaari baat yi ñoo xaw a bokk, yépp yërmaane la ñuy firi, waaye rahman moo gën a yaatu rahim, waaye rahim moo ëpp doole rahman. mbokk yi xam nga léeg-léeg nit da nga gis ku am yaram ci misaal fekk am ku tuuti koy xeeb, fekk ku tuuti kooku moo ëpp doole ko am yaram ki. dafay am léeg-léeg balaa ngoo xam léeg-léeg nga jël benn weñ bu ndaw nga pesé ko, nga jël ballon nga ëf ko ba mu rëy. xoola ballon ni mu toll ak ni mu yaatoo, nga jël benn weñ bu ndaw nga teg leen di balance ñoom ñaar, da ngay gis ne weñ bu ndaw bi moo ëpp doole ëpp poids que ballon bi nga ëf ba mu rëy. te pourtant boo doon xool li gën a rëy ballon bi moo gën a rëy. kon rahman ak rahim noonu lañ mel. ndax rahman yàlla mu ne moo yërëm bépp mbindeef ci àdduna. jullit bi dugg na, chrétien bi dugg na, ku ñuul ki dugg na, ku xees ki dugg na, góor gi dugg na, jigéen gi dugg na, rabi àll bi dugg na. lépp luy nekk ci àdduna rek ci rahmaanu yàlla nga nekkee, ci yërmaanu yàlla nga nekkee. ba moo xoolee sax yàlla bi mayee ci àdduna fii nii ñëpp lay may, xoolul ndax ki ko gëm ak ki ko gëmul. te boo xoolee sax ñi gëmul yàlla àdduna bi ñu ëpp alal foofu,
ñi gëm yàlla. xoolal États-Unis ñi nga xam ne ñoom ñooy détenteur pouvoir mondial bi ak yeneen réew yi nga xam ni tabaarkallaahu seen niveau de développement fi mu toll jéggi na dayoo te lépp ci raxmaanu yàlla la. bato bii daw ci géej gi ci raxmaanu yàlla lay dawee, avion bii nekk ci kaw di naaw ci raxmaanu yàlla lay dawee. kon képp kuy bépp mbindeef rek jàppal na ci yërmaanu yàlla ci turam boobu muy raxmaan ci ngay defee li ngay def. kon gis nga raxmaan ni mu yaatoo. waaye nag rahim nag suñu borom na attention, rahim nag man maa ngi ko dencal yowmal qiyaam ëllëg, mooy ëllëg bu jaam yëpp dekkee yàlla boobaa rahim lay utiliser, mooy yërëm boobaa képp ku mu sopp rek yàlla nañ ca bokk mbokk yi mu dugal la aljanna. boobaa nag ñi muy dugal aljanna ñi muy sopp kese ñoom ñooy bénéficié wu ci rahim googu. kon gis nga rahim kon ni mu ëppee doole, ndax ku ne xam na ne adduna bi dara du dara day jeex rek. ëllëg kër gi ñu jëm nga xam ne du jeex mukk moo di àllaaxira. kon yaakaar naa yërmaane moo ëpp doole foofu ko yërmaane fii, ndax fii day jeex te fële du jeex mukk. kon mbokk yi loolee wala rahim ëpp doole rahmaan. kon mi ngi noonu bismillaahi maa ngi tàmbali samay jëf ak samay wax ci turu yàlla. arrahmaan mooy yàlla bi yërëm tabaarakalla bépp mi def ci kaw suuf ci àdduna, waaye arrahim moo yërëm ëllëg képp ku mu sopp ci àllaaxira. mu ñëw ci Fatiha. alhamdu mboolem xaaju cant yëpp lillahi neen la yàlla. mbokk alhamdu dafa tënk ñeent cant yi boo leen doon tënk ñeent la. sant bi yàlla sant boppam xam na soxlalu dara, amul dara lu yàlla soxlaal nit, amul dara lu mu soxla, matal na lépp lu mu doon macha allah. kon yàlla sant bi mu sant boppam mooy benn. ñaareel bi mooy sant bi mu sant jaam bi na ko defal lii bàyyil lii. kon sant na ñaareel jaam bi muy ñaar. ñetteelu sant bi mooy sant bi jaam bi amel boromam, sant bi mu war a sant yàlla suñu borom. xam ne yàlla daf ñoo xasoon ne ak a néew ci samay jaam yi li may sant. kon sant bi nga war a sant yàlla bi mu la amalee def la ngay mbindeef, dafa la jullit, def la lépp li nga bëgg, kon war nga koo sant. kon boobu mooy ñetteelu sant bi. ñeenteelu sant bi nag mooy sant bi ñuy doxante suñu diggante ñun nit ak nit defal la dara nga sant ko. loolu wax dëgg yàlla mooy ñeenteelu sant bi, ndax yonent bi la mu waxoon ci hadis ba ku dul sant nit doo sant yàlla. man lam yashkur naas laa yashkurullah. ndax amul kenn ku yàlla di wàcc di la jox dépense, amul kenn ku yàlla di wàcc di la décompter sa problème, waaye dafa am ci ku mu koy jaarale. kon ñeent sant yaa ngoog. moo tax suñu borom ne alhamdu kon mbooñam xaalis seen cant yëpp lillahi yëpp ñeel na yàlla. yàlla mooy kan? rabbul alamin. moom mooy borom mbindeef yi. mbokk yi lan mooy aalami? mbindeef mooy lépp loo xam ne bokkul yàlla rek mbindeef nga. kon dafa mel da ngay teg fii benn monde daal di génne yàlla teg ko fële. kon lépp lu yàlla nekkul rek mbindeef nga. à part suñu borom gis ñëpp ay mbindeef lañ, objet yi yëpp suñu borom moo leen bind, lépp ay mbindeef lañ. kon moo tax mooy rabbul alamin. kon mooy borom mbindeef yi. suñu borom mooy bépp mbindeef yi fi nekk moo leen arrahmaan yi waxoon naa la ko ca bërëb mooy yërëm képp ku mu sopp ca aduna, waaye arrahim yi mooy yërëm ëllëg képp ku mu sopp ca alaxira. maaliki yawmi diin. mbokk yi foofu am na benn sew-sew bu fa nekk. mooy lan? mooy am na ñuy jàng maliki, am ñuy jàng maaliki. mooy borom bisu penc. maaliki mooy baatu maalik mi ngi firi moom, mooy nga moom benn mbir ñu koy tuddee maalik. boo demee ci téere xafs yi ñoom maalik la ñuy jàng, soo demee ci téere warsu yi ñoom ñi ngi jàng maliki. waaye yëpp am doole, yëpp a baax. waaye nag bi ci gën a ëpp doole mooy maliki, ndax malik mooy moom, malik mooy buur. soo ne maaliki yawmi diin mooy yàlla moom bésu dëgg ëllëg, bésu penc ëllëg, bés bi ñuy fayante jëf yi. waaye boo ne maliki yawmi diin mooy yàlla mooy buuru ëllëg, bésu penc, bés bi ñuy fayante jëf yi. xam nga lu tax maliki ëpp doole maliki mbokk yi? ndax maliki mooy firi rek ku moom. waa léegi nit dina moom te doo doon buur am déet? nit dina moom te doo doon buur, waaye nag képp ku nekk buur rek moom nga. aha ndeysaan, loolu waral maliki ëpp doole maliki. waaye boo ci mënta jàng baax na. boo ne maliki yawmi diin baax na, soo ne maliki yawmi diin baax na. ndax bul fàtte alxuraan nee na bés la boo xamante ni kenn du fi am benn sañ-sañ ku du suñu baaram. yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wala amru yawma izin lillah. bés la boo xam ne suñu borom rek moo fi am pouvoir, moom rek moo fay kilife.
kon jàppal ne maliki mooy yawmi diin mooy aji moom bisu penc ëllëg waaye boo na maliki yawmi diin tamit mooy aji buur ëllëg bisu penc kon maliki mooy aji buur yawmi diini bisu penc diini mooy bés bi ñu fayanteeg bor yi ndax baatu diini mi ngi jógee ci baatu dayni muy bor nga def lu baax ñu fay la nga def nag suñ noonu ñu fay la man amila saalihatan fa li nafsi waaye wan asaa fa alayha ñu teg suñ baaram ci aaya boobu incha allah buñ dellusiwaatee jàmm incha allah daal di ñëwaat ak yéen ci beneen aaya jërë ngeen jëf seen mbokk la woon seen taalibe Jabel Ibn Saliou Ndiaye di leen jox dig daje incha allah ci beneen tafsir asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu